infographique waa Serigne Bara nekk fii Touba guy mind ndaw la nag buy liggéey di sant yàlla bu baax nag waaye nag leen limal suñu produit ñun dañuy defar ay tampon ay drop ay sarbette nuisette ay peñe mburu garde-pain ak ay napp comme que ci koor gi dañ nekk moom napp yu mucc ay bi bees tax indil nañ leen ko dañ wax nag yemuñu foofu dañoo defaale en même temps cosmétique jaayale ay parfum waaw biir néegu sëy daal lépp loo xam ne si day neexal te day rafetal te day taaral am nañ ko fii ci place bi boo ñëwee da nga fi fekk Abdou Khadim Diop place mi ngi nekkee daral tëli guy mind bi rek ancien tëli bi daral bu tas boo ñëwee fekkoo ñu fa boo ñu woowee da nga ñu jot 77 282 66 15 su dee Tigo 690 72 49 maa ngi cee nag ay ndaw ñu xarañ lool wax dëgg yàlla macha allah. di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jóg di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam daganna salaatu daganna salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam moo doon yërmande may no jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may no jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may no jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salatan bi salaam ñoo xamante ragal koor ba bëgg a dee asalaamaaleykum soxna Ndeye. waaw. na nga def la sama nijaay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm waa. naka tàngoor bi. mu ngi nii tàng rek yaa ngi ci jàmm. an sa nijaay suñu Kantaye. sama nijaay de daa génn. ba soriwul. mu doon fi jugee yàgg na yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm. naka tàngaay bi. sant yàlla bu baax a baax a baax naka koor gi. koor gaa ngi di tàng di yaa métti. ngi am jàmm. maa ngi ci jàmm waa. yaa ngi ci tànnum ceeb. waaw maa ngi nii tànn ceeb kay. waaw tey de moom dox ko lëre rek ma ne xaar mu ñëw seen suñu Kantaye. waaw ma fekk moom fi moom naa toog waxtaan ak yow. waaw da ngay toog waxtaan kay. li ngay def nii joxe na ci jigéen ñi naaj bu tàng bi ñu toog naa dañuy tànn ceeb.
tey dama fi laay reere sax. waaw yow kay fi ngay toog moom bareel ba pare nag. si tey kay moom koo fi dëgg ne ma sax fii. suñu Kantaye tey. tey kenn naa ko mën a ndox dem man dañu dem sa tàggu ma. ah tàggu la. moom mën na mel. kenn xamul doom moo tax du am yaram day dox rek. كالمختار صل بالصلاة عليه بالآل وكل الصلاة نبيك الماخي فصل بالصلاة عليه بالرسل جميعا يا صلاة تيجي kon gi war naa cee mën a wax solution sama kóoru tey gii fii laay wax ne ko booy demal ci kër gii nga ne leen bàyyi saw daa xam noonu laay def sax sama doom na nga def yaa ngi ci jàmm da ngay fo yaa ngi ci jàmm bàyyi nga am jàmm baax waa dama laa bëgg a yónni sama xarit nga yàgg naa laa gis waaye xam naa yow doo ma gis yàgg naa laa gis waaye xam nga lu ma bëgg nga dem fee sama kër gi yéen a ngi seen yaa ngi koy gis nga ne leen paa ba nekk fee bàyyi saw paa ba ne fee daa xam ne léegi nii danaa la may 200 dawal te ñëw yow rek laay xaar dégg nga ñu leen daa xam fee la ñëw rek daanu xam. dañuy jaay allo naa ko tegaat bu ñu wax fu mu dugg. waaye sa ba bàyyi saw moom koy tëdd daa xam. dafa néew kàttan. laa ilaha illallah dafa néew kàttan. oh weeru koor nga toog fii sëy rek lu tee ma doon néew kàttan jugal. ilaha illallah. sëñ ñëwal rek ah néew kàttan lépp waxoon naa la. doxal. waaye dox mënuma kàttan bu ma la téye nag ah toogal. ndey dama wuti ndox kàttan yow lan moo la xiir ci li naaj bu tàng nga génn yow xam nga wéroo nekk ci mbedd mi naaj bu tàng li xale jërëjëf yow yàlla na la yàlla fay waaw baax na jërëjëf. moon naa lii dana ma dal tey. waaw ba ko xamee nag mënoo toog ci kër gi. damaa demoon ca ci Ibrahima ngooñ ma lay di lijjantil xari ngooñ déedéet ndox mi duma ko jël. déedéet naana. man damaa war a woor de. déedéet am naana rek. damaa war a woor damay soxna woor. Ndeye xamante ngeen. waaw. man moom doo toog. damay woor. maa ngi ñëwaat. am naana. déet tegal xoolal wuy ma tegal nii man damaa war a woor man moom. baax na waaye man damaa amul war a kay woor. man nga wooree di. kii dem naa xanaa li ma ko indi rek nag moo tax. waaw am naana. waaye lii baa duma fay koor. déedéet doo fay koor la. ah xanaa ma kii jël. lii sax xam naa mën naa bañ a yàq koor bi waaye du ko yàq de xam naa. ndax damaa dem ca médecin ba sax mu xool ma waaw mun nga. ne ma sëñ Saw mu ne ma yaa ngi force di woor waaye mënoo woor de man kay waxoon naa la munoo woo. ndax nee na ma saa taatu si dënn sii waaw butit gi ne fii waaw. te dafa atul xiif ak mar ba pare yow nga koy def. waaye man naa jéem a woor rek ah waaye- loo xamante que munoo ko noo koy jéemee. yow atuloo koor bi. waaw. yaa ngi nekk si àll bi daal. ndax gars yi wax nañ ma ko yàgg nañ ma wax naan ma wàññil koor gi waaye man bu maa mënta ñàkk bañ a woor bis bii sax damaa naqari de bis bii mën naan nii tuub naa ko ci yàlla tuub naa ko waaye nag bi ma gis nii woor de bu atuloo ko moom. médecin bi kay xam naa dinaa ko woo téléphone ah waaw dinaa ko woo ba xam ndox mi xanaa da nga ko doon seral ndox mi dafa ko doon saral kay. galaal bi fanaan de moom laa la jox. galaatu xëdd gi waaw. yow xëddee. Ibra Kantaye sax sànq de loolu la ma wax ne ma Baye Saw ma tuub laf léegi de ma ne ko xanaa góorgóorlu rek waaye kay daanaka ma tuubam laf léegi bu am làq moom doom ji am juróom benn fukki at boom koor da lay daal di wàcc waaye yàlla moom wàccelul kenn koor waaw léegi xaaral ma jóg man dem toggal ruy. yooyu jëru ko woon baax na baax lii de baax ma dem toggal. wallaay baax na ay koor gu métti gii ma nee sàcc bu ma nee sàcc pot bi moo xam ku kat koor gu métti ji ba bàyyi na maa woor man mii maa bàyyee woor nag wóorul suma kenn la wóorul su non mais ñu ngi ñëw sax ñu ngi ñëw